dama jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam dama jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam allahu di buur yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam dagaan na salaatu dagaan na salaam mu jox ngeen gi yónneen alayhi salaam ku gëm yàlla gëm sang bi am salaam ca buur yàlla buur bay turam di salaam yónneen moom la buur yàlla may luy salaam mu doon yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam ay allahu ya rabbi habli salaam borom yërmande may nu jàmm ak salaam da'awtuka al-yawma salaat ndogam xolaatul bu baax na ngay dox yow soxna soo am da lay jiital soxna sang si yoroon daaw nii la nga jiitale woon kii danga ko bàyyi ci li ko nekk man bi ma fi ñëwee damay cib ba ni ma bii bee te man ñàkkuma kër damaa ñàkk jabar waaye ñàkkuma kër bu laak fayda nag laa lay wax kii jógal ci moom ndax ventilateur bii lay taal lii tax sa si kii facture saa boo ñëwee naa nga facture suñ kante ginnaaw ba ma la digloo nga wax ba àggal benn affaire rek laa lay xamal sama kër gi amoo fi benn ordre ba fi dugg di ma wax naa ne sa ni ngay yare sa jabar da nga koo bàyyi ci lu la neex yàlla dañoo boole couleur gi nag yàgg na doo ñëw sama kër ma lay jànni waaye nag boo ñëwee ci këru jaamu am na noo mën a wax tey kii du dox kii du lijjanti problème moom bu la waxee bëgg naa tam bëgg la li ma lay xamal nag mooy nga seetaan sa diggante yow moom ndax man kii moom ay système moom dara ñoo xam si war naa mën a lijjanti problème am ci këram mais du lijjanti problème këram de day ñëw bëgg a lijjanti sa problème ak man te dama laa xam ne sama diggante man ak yow kenn mënu ci yow na nga teel kaa xamal fi muy dégg nga suturaale da nga xam ne bu fi ñëwee moom man maa ko fi indi loo xam naa ne yéen ñaar moom am ngeen ay renseignements waaye lu neexuma bu ma xëyoon dañu ne doon benn waaw moom nag moom ak dëgër boobu ku ne xam na waaw lii moom dafa yàgg ci moom don la ci moom dafa yàgg dëgër boobu moo tax aw yaram mënu ko am moom dafa laa waroon a toppatoo jàppale sa njaboot jàppale sa tey mënoon naa di sax xool ma yor beneen comportement wala may suyee ne dafa lay conseillé naa ne defal ni wala mu woo ma di ma yeew mais wërta ñëw di def sama kaw di ma jaxase yow moo loolu du yoon waaw loolu du yoon moom këru jaamu de boobu boo demee këram tey ji yaa ngi ni doo ko nekk di ko lijjanti problème këram leen du dinañ jaar ci yoonu njub defal lu baax bàyyi ba loolu nga koy wax mais moom day ñëw di man daal mën naa comprendre bëgg naa daal nga xam dégg nga li mu la wax nag kii dama yore woon sama soxna si Ngoné Mbaye lu mel nii war a may woon ko kër naa man nit ci fulla ak fayda laay dox ak moom kii da laa jiital kii da laa jiital tasuma sa kër nag waaye kii da laa jiital jógal ci moom kat te nga jóg ci moom magum jëmm nga am na ci kii bi lu la fi jox ndax buñu demee ba bëgg jàkka ji nga bëgg di fi jiite dan lay wax lu jàkka ji moom fi jiitee dama ko yeyoo yoo xam moo ne yow Ngoné Mbaye soo ko yoroon do dem seen kër toppatoo waaw yow naqari deret war ci moom di focus kii yow du may wax ak moom ndax daa yebaate li la métti man sa xoolal dama laa bëgg a wax célibataire gi ma nekk taxawal neex kenn du ma dépassé ku ma nar a dépassé ba yàlla acca ca bitti moom dafa doom ji barki dem laa génne moom du célibataire doom ji barki dem laa génne laa ko génne yow nag yaa ngi bëgg ñaag fu la nag sa naqari deret gi moo tax mënoo am yaram kenn du ma yab doo am yaram de kenn du ma yab doo am yaram kenn du ma yab doo am yaram ku xam lu ma bëgg nga ñëw ñu jaar nii dem ca garam place moom bii nga bàyyi ko xam naa boo fi bàyyee ca néeg ba lañu baataar kii boo ko toppee tas na këram dina tas baax na daa am fu ñu waroon a dem sax xam naa il faut ñu dem ko waaye nag nijaay bala ngaa dem ndogu xam nga li moo tax ndogu balaa ngaa dem war nga mën a bàyyi ko ma koy faal ndogu nijaay bala ngaa ñëw yéexal ñu gaaw loolu jënd sa problème xam nga lu ma ko yow nu pecc yow daa yàgg dama fàtte ne abon nga fi 2000 dafa daaw ba léegi yow nijaay amee loo ko 2000 ah moom moo fi ñëw fii àbb la fii 15000 yoo xam ne dafay yore ko ba léegi ñun nag suñu ngoon may ma laale na ma fay suba laa la may
suba laa bu la la neexee sax buñ naa fi laa pare noo xoolal ne ndax bu may kii sama xaalis bu ne du ko xool weeru koor gi ñu nekk nga rax ko kalifaral ndog te joxuñu ko moo ko yaar yaa ngi koy gis tey bu dul woon mën a doo leen doog jee man bu ma ci dugg bu dul woon mën a doo leen Dëgg doog rek. 50 000 jàmbur yi ba pare waaw 50 000 moo ëpp ndogu lu neex na yaay loo bëgg yàlla ngay jàmm loo bëgg ginaar nga bëgg sax wala lan nga bëgg defal lu la neex na nga ñëw ndogu waaw baax na waaw waaw li la neex rek laa lay def yàlla may nu te jox nu salaam ci barkeb sëriñ bi nu may tey salaam salaamaaleykum. maaleykum salaam billaay ñëw ci kër gi damaa tëddoon doon dal rek ak koor gi ah sama nijaay daa génn maa ngi nii maa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm na waa kër ga nii fa nii si jàmm ba. lu doonoon say tànk man na tey jii man damaa jaaxle. na waa natt ba ñu def délégation ñëw si ci man rek ne ma il faut tey jii moom natt bi moom fu ma jaar dinaa ko teg. te yow boobaak léegi yàgg na maa ngi lay muñe nga naa ma tay suba. billaay xam nga moo tax ma ne ma jafe-jafe roon naa jamono ñëw ji xool si la rek. billaay jafe-jafe jamono ji waaye li la xam nga fan yëpp sama nijaay liggéeyut waaye loolu dëgg la dëkk waaye bi tam xam nga ni neexut loolu lépp loolu dëgg la dong waaye ko nag xam nga nit moom bu la rusee ba wóolu la dénk la xaalisam yow tamit war ngaa mën a ami jom ndax say morom nga fi nekkal. billaay du ñàkk jom sax waaye damaa bëggoon rek nga muñee ma fan yi waaw bu soobee yàlla sama nijaay bu commencé tey moom du ma mën a dem moom tey moom du ma dem te yóbbu ma natt bi. tey jii billaay amuñu nëbboo Ah, tey tey jii de ma benn dërëm boo xamante ne war naa kaa mën a génne soobee yàlla bañu ma ci dara de moom jar na sax ngeen jox ma xaalisum ndogal na moom du ma dem man kay sama nijaay ma xaalis ndogal ndax bi ma natt bi jox wóoru loolu nañ moo ma fi ba nekk def délégation ñoom ñëpp jëm si ci man tey moom du ma dem te sama sëy bu tas xaj na ci déedéet loolu kay déet. moom duñ ko seq nag waaye nag moom xam nga sama nijaay ñëwoon sax ma mën kaa lijjanti ci moom waaye mais fi ne nii xoolal fi ne nii amuñu nëbboo duggal nga àbb ci sa dëkkandoo xaalis yi ma war bi ma jox dépasse bu ma def déedéet ndogu fi ne nii duggal àbb ci dëkkandoo yi du ma dem te du ma yóbbu xaalis billaay xanaa xam bu ma nga jox la jigéen ak xaalis morom ja dépasse. moom mënuñoo muñalante dara te yaa waaye ma gën a xam waaye xam nga dafa dem ba ñëw war a mën a ñëw war a ndog si déedéet. xaalis ndog yi doo nga ma jox te man tey génn ma sax am na duggal ko ma war ci sa a indi dëkkandoo yi xaalis bu tey moom du ma dem te yóbbu ma xaalis ku ne la téye kon nga moo jox ma téye lii sama nga nar a defee ndogu sa nijaay te jox ma ko rek ma dem bu ma la ko joxee moo sama gën nijaay nag bu yow ñëwee nag tamit. yow itam nag sama nijaay yow bu tamit ñëwee nu nag may xam def naa nag sa nijaay xamante ngeen sama yéen nijaay ñaar waaye am na xam boo nga koy rek téye moom bu dikkee mooy loolu yow itam nag baax indi rek yow it tey yow tamit nag xanaa ma jox la ko kon sama nijaay ñëwee xam nga rek ma kii ko wóolu ci boppam moo doy man waar kay xam nit naa bu loolu la waaye wóoloo jëkkër ji man damaa liggéey ba jox la alalam mooy loolu il faut rek da nga cee war a mën a góorgóorlu bu billaay baax xam naa loolu te yow dong yaa ci des xam naa loolu waaye itam nga war a da ngay am mën a jom nag da ngay am jom nag waaw. jigéen ñi moom ñëpp ak mën a yem waaw baax na rek waaw xam naa ko dañuy ne def noonu def rek kiyante rek te dugalante ak génnalante rek waaw yàlla baax na xam naa ko ne def noonu rek waaw baax na waaw baax na nuyu ma waa kër gi doo xaar ndogu li baax na maa ngi dem maa ngaa xam mu nijaay ñëwee rek nga nuyu ko waaw baax na dina ko dégg tey de jërëjëf moom sama demee moom sama nijaay dara ndax sama sëy bi moom tey du tas déedéet yii bàyyi ma dem rek seetaan nuyu waa kër waa kay jërëjëf man de tey xaw ma lan laay def ay man sama nijaay ñëwee ci kër gi jox ma dépassé bi war kaa toggal xale yi toog ni tàngaay bi yàpp ma man de tey xanaa ma jóg dem ci Khoudia Ndiaye mais mu abal ma ma defal ndog balaa sama nijaay yi